asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyuwaat beneen yoon di leen ziar tey dama fas yéene indi leen secret bu jëm si wàllu poftan muy garab bu yéeme garab boo xam ne daal lépp luy doomu aadama di ut si àddina yàlla def na ko si garab gi di leen di dig rek benn affaire mooy ku koy uti ji rek na nga fexe booy dem nga jàng Fatiha soo mënee yóbbu guru wala sax parfois dañuy wax ne nga ut dugub sax dugub gën na utal dugub nga ut tam morso def si dugub bi dégg nga soo dem solo yëre yu bees yëre yu rafet soo demee nga nuyu ko naam lay nga dagg si lu may tax mu mën a am njëriñ su ko defee am na si ñoo xam ne bu fekkee da ngay ut wàllu kaaraange sa wàllu bopp da ngay dem ut si lu tolloog juróom ñaari xob nga ñëw sa kër nga baxal ko ba mu bax nga jël nga bu xorom def si biir boo demee ba mu nugg nga jël sangu incha allah am na benn waaju ko fi defoon dem jël si tàngaay bi noonu nar ko sango noonu pare naa sama yaram daa futt mën na ko yaa gën a xam ne du tàng kenn du ko sangoo da ngay bàyyi ba mu nugg nga doog ko sangoo waaw xam naa ne sama mbokk saareen yi ñoo koy faral di def waaye moytu leen ko bàyyi leen ba mu nugg ba sedd ba nga xam ne si seen yaram ñeme na ko ngeen doog ko sangoo beneen bi itam si wàllu wërsëg suñ mbokk vraiment am na si ay xale yu góor xale yu jigéen wala sax mag bëgg am wërsëg bëgg am lu ñu dundalee seen bopp ak seen ay njaboot parfois mu métti utal dama nga dagg ci lu bari indi ko sa kër xooj ko bi yoon bu ko baxal xooj ko rek moom boo bàyyee tuuti rek dafay yàbbi mais bésu dimanche lay doon bésu dimanche bi nga ko war a ut suba teel ba pare xooj ko bàyyi ba jant bi xaw a génn nga sangu si lu toll ak juróom-ñaari yoon maanaam da ngay sangu taxaw ba sa yaram wow nga demaat sanguwaat ñëwaat taxaw ba sa yaram woowaat nga demaat nu nga def ba mat juróom-ñaari yoon beneen ba si wàllu wërsëg itam nga bëgg am wërsëg kumité bu ne si yow dañ demal nga ut si xob yooyu noonu lu toll ak juróom-ñaari xob waaye xob yi da nga leen fekk ñu daanu te boo leen fekkee ñu daanu boo koy jël utal bant wala nga ut dara rek loo xam ne di nga ko mën a cofee waroo ko jël ak sa loxo te xob yi nga xam ne dañoo daanu dañoo daanu maanaam jaaxaan ndaxte xob jaaxaan bi mooy boo fekkee ne da nga gis kii bi day jaaxaan nekk si kaw yaakaar naa di ngeen comprendre li ma bëgg a wax xob bu jaaxaan waaw wata dëpp xob yi jaaxaan yi moom ngay tànn juróom-ñaar nga jël ba demee ba sa kër nga xob bu nekk nga bind si Faatiha ba mu jeex foofu itam am na wàllu nopp moo xam nopp sa jëkkër wala sa jabar mu gën a bëgg nga xamante ni nii du am sago si yow même bu la bañoon ne la bëgguma laa gisiti boo defee loolu sax da ngay gis ne la lay rapproché lu yéema la waaye nag am na yoo xam ne neexut a jàngale fii ndax def ko ti ñaawtee fii dégg nga te àddina dafa doy waar waaye nag du ci gën a bëri comme li ma leen ko wax rek nit ñi bu ñu amee jafe-jafe bu ñu contacter ñu dañoo xool naka la ñuy dimbalante ak ñoom woowuñ kenn pour ñu wooñu pour ñu defal la dara parce que loolu dafa métti nit am si yow soxla pour bëgg nga ñaanal ko loolu rek sas la waaw waaye nag li ma leen di jox fii jël la ngeen def ko gis ngeen xob yooyu noonu te mu dëpp bàyyi leen ko xob yi nga xam ne moom moo daanu te dippertiku teen kaw asamaan jël leen xob yooyu juróom-ñaar bind si Faatiha boo leen demee ngeen wer ko ba mu wow def ko sunguf di ko sangoo juróom-ñaari fan yi incha allahu rabbi kumute bu néew si yow dina dañ looy ut dana yomb wërsëg bi dina ñëw si yow bu fekkee ne itam sa loxo da ngaa bëgg lu ñëw taxaw fa lu ñëw toog fa wërsëg bi di yaatu ngay téye xaalis di ko teewaat utal tóor yi mooy fleur yooyu noonu ut si fleur yi ubbeeku yi na ngay ut si juróom-ñaar nga boxuñ ko sa loxo yi incha allahu rabbi am na yeneen yoo xam ne nag neexuti jàngale ndaxte dafa xaw a doy waar waaye yemagu leen fii suba dinaa ñëw indi leen yeneen secret incha allah si wàllu poftan kon ñu nga yem fii dina jox di daje suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.